wa rahmatullahi barakaatuhu waaw mbokk yi def naa xàmme ngeen booy bi ñëwoon na fi ñaari yoon ci ay vidéo bii mooy ñetteelu yoon bi léegi nañ ko déglu buñ ko dégloo ba pare ñu teg beneen vidéo suñ tegee beneen vidéo ba pare ñu soog a teg waxu oustaz Moussa Sow bii nii suñ ci paree incha allahu taala dinañ ci def ay jàngat ndax xale bii moom vraiment li olof di wax yedd moom yërëm moom moo ko gën ndeysaan tarixa yi réeral nañu suñu ndaw ñi réeral nañ leen ba xamuñu àqu yàlla xamuñu àq mbindéef te ñaar yooyu lu nekk dafa am ak xam gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu toggee benn saxaaba bu ñuy wax Muaz ànd ak moom ci warwaay supporté ko daal moo xam mbaam moo xam gideem mu nekk ci ginnaawam supporté ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la waxoon Muaz yaa Muaz atadri mal xaqullahi ala al ibad moo ndax yow Muaz xam nga àqu yàlla ci jaam ñi loolu la ko wax àq bi nga xamante ni jaam ñi ñoo ko yoreel seen boroom Muaz ne ko yàlla ak yonentam ñoom ñoo xam mu ne ko àq yàlla ci jaam ñi mooy nit ñi jaamu yàlla subhaanahu wa taala bañ ko bokkaaleeg dara moo xam nit moo xam koy tuddee wali moo xam malaaka moo xam yonent moo xam jinne moo xam rab moo xam lu mu mënti doon bul ko jox àqu yàlla yàlla lim moom dafa yaatu nag loolu ay détails la laaj ñu jox ko xanaa ñu tënk ci rek lu mel ni yàlla danga ko war a wéetal ci bind gi nga xamante ni moom la bind lépp lu nekk ci kaw suuf doomu aadama jant bi weer wi asamaan si suuf si lépp lu yàlla bind bul ko jox kenn ne diw moo ko bind wala lenn moo ko bind danga koy jox yàlla ngay reconnaître ne moom moo ko sàkk moo ko bind naka noonu lépp loo xam ne dañ ko war a defal yàlla lu mel ni rey rendi kon boog rendil doo rendil xërëm doo rendil koo xamee ay sacrifice ay yu demee noonu naka noonu doo jullil kenn doo waat ci kenn ku dul yàlla doo sàkku ndimbal ci loo xamante ni yàlla rek moom moo ko mën keneen ku dul moom ak bari na daal yi nga xamante ni moom lañ ko war a defal yooyu bul ko jox keneen naka noonu tamit bari na mais pour bañ vidéo bi gudd ñu teg wala ñu eggale xaalis Muaz boobu noonu après bi mu ne ko yàlla ak yonentam ñoom ñoo xam mu waxoon ne ko àq jaam ñi ci yàlla moom mooy jaam ñi jaamu yàlla subhaanahu wa taala bañ ko bokkaale dara beneen bi daf ko wax ne ko àqu jaam àq bi nga xamante ni yàlla moom moo ko warlul boppam pour jox ko jaam ñi kon yàlla kenn du wax ne man damaa am àq ci yàlla lii déedéet parce que yàlla loolu noonu moom moo ko coobareewul boppam mais yow lii nga war a defal yàlla c'est obligatoire da nga ko war a def mais yàlla lam la war a defal moom moo ko coobarewul boppam bu ko neexoon du ko def kon moo tax dañ koy firee ne àq bi nga xamante ni yàlla moom moo ko warlul ci boppam pour jaam ñi condition mooy lan ñu jaamu ko bañ ko bokkaaleeg dara suñ ko jaamoo bañ ko bokkaaleeg dara yàlla du mbugal kooku du la mbugal boo ko jaamoo bañ ko bokkaaleeg dara yàlla du la mbugal léegi loolu nag foofu sax sénégalais yi ñàkk xam dañuy jékki-jékki ñuy wax naan yàlla mën ngaa jaamu yàlla ba dee yàlla dugal la safara mu neex yàlla dugal la safara déedéet yàlla moom moo warlul boppam ne du mbugal kenn koo xam ne danga koo jaamu kon loolu waxi caaxaan la loolu sénégalais yi di wax nit ki boo jaamoo yàlla ba génn àdduna yàlla nangu la sa jaamu yàlla da lay dugal àjjana waaw da lay dugal àjjana léegi nañ déglu booy bi ñu xool. gis nga lii wallahi barki alxuraan su demulee rawdu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ca fees jéggalu ko lii billahi wallahi taalaahi dina gën a sonn nii sax yàlla xam na ko barki alxuraan lu waay neex na wax na
waaye wallahi na bañ a dem baalu Cheikhu Tidiane xool billahi balaa muy trop tard wallahi asim dina trop tard tuuti rek bu demul dina wees. mbokk yi dégg ngeen ko Oustaz Omar Sall lay wax naan ne dem ci rawdu Cheikh Ahmad Tidiane pour jéggalu ko nangam yu demee noonu fële ca Fès. mbokk yi man vidéo bi bu ma ko seetaanee damay ñaari xel laay am bii xel danaan xale bi dafa réer bii xel danaan xale bi dafa bëgg a siiw ñaar yooyu mais man daal jàpp naa ne dafa réer rek wallahi réer moo bon. liñ déglu Moussa Sow am na benn audio bu mu ci def laataa ñu teg beneen vidéo bi am na benn audio bu am solo bu ci Moussa Sow def. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waa ji moom lu mu bëgg sa Omar Sall dem ba ci xabaru Cheikh Tidiane daal di koy jéggalu subhanallah est-ce que loolu tamit diina la dem ci même boo ko tooñoo nga dem ba ci ab bàmmeelam pour jéggalu ko loolu est-ce que diina la tam kon kii xam nga xamul fu muy taxaw. beneen bi ci toog mooy moom fan la Omar Sall fan la tooñee Cheikh ba di ko jéggalu sax umalaak nag muy attana jóge fii ba Maroc di ko fa jéggalu ci Cheikh lañu war a jéggalul yàlla. Omar Sall bu fekkee dem na ba nar a dem Maroc de jéggalu bu demee na jéggalul Cheikh da ñaanal yàlla Cheikh yàlla jéggal Cheikh ci boppam ok noonu la war a demee bu dee daal am dem gi dina am te du am incha allah mais bu demoon ba nar a am tey Omar Sall na ñaanal Cheikh njéggal loolu moo gën a jub que moom mu koy jéggalu moom ndax tooñu ko. waaw mbokk yi man xam man jàngat lay def ci ñaari vidéo yii nii mooy que ni sufiyanke dañoo yab yàlla yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen mënul leen fay nekk dëkk bu nekk ak say façon bidaa di ko def léegi après nit ñi di ko dénoncer naan bokkul ci l'islam te l'islam ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk ngeen bëgg cee dugal loo xamante ni bokku ci ñu taxaw di ko fekk naan lii bokk ci di ko leeral jaamu yàlla yi ngeen ñëw naan da ngeen di tëkku nit ñi naan ay ngeen war a dem ci Cheikh Ahmad Tidiane jégalu ko yu demee noonu waaw yooyu jaahil Cheikh Ahmad Tidiane moom moo war a jégalu jullit yi moom ngeen war a jégalul yàlla jullit ñi parce que lim fi indi dafa taqale jullit ñi képp koo xamante da ngay sos ay bidaa da ngay ñëw pour taqale nit ñi lan moo tax nit ñi mënuñoo nekk benn Sénégal c'est parce que mooy ndoowuñu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku nekk da nga am sa mbar feggu loo xamante ni yow rek yow yaa ko jegoo sa tarixa ku ko laal nga bëgg a tukkal àdduna loolu moom moo ñu tàqale loolu moom moo tàqale jullit ñi xoolal ñii xaw ma ban dëkk la waaye ñii pourtant gis nga dañoo sol ay yére yu rafet gis nga lii ñu jàppee ko diine yéen tijaan yi ngeen jàppee seen wasifa diine waaw xoolal lii léegi lii kenn du ko dénoncé yéen yéenay ñan ba kenn du ko dénoncé xoolal lii jaamu yàlla yàlla ne wala tulku aydiyakum ila tahluka bu leen jëmale seen loxo ci lu leen di alag sa bopp bul ko jëmale ci lu leen alag looloo tax sax ñuy xaraamal ay cigarette ay yu demee noonu parce que loraange gim lay jural léegi après yow nga ne da ngay jaamu yàlla ba pare yow nekk fii di prier sa loos mën na fi dammoo yu demee noonu di lor sa bopp même bu dee tiijaan yi tamit la ñuy def baaxul ndax dañuy lor ay doomu aadama waaw te ñoom sax dañu ciy loraale seen bopp ndax bidaa ku koy def yaa ngi lor sa bopp